acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan Rip Info ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur tey nag ñu ngi fii ci Sicap Mbao jël si ndaanaan champion Mass moo ko tëgg muy la 4 incha allah ci kàttanu yàlla grand combat bi dox ci ñaar ñoo xamante ne nii tamit ba tey génnul biir Diamaguène man nag nee naa Mass xaw ma luy problème am Diamaguène mbër maa ngi laa ziar. waaw maa lay delloo ziar ginnaaw bañ sant yàlla julli si rent bi sant suñuy ñaari waajur di sant njabootu sant Cheikh Sarr yëpp ak bépp kilifa diine ak kilifa aada maa ngi lay ziar doo jox sa waaju waay dund adversaire bi nga am nee na yaa ko njëkk ci làmb ba ngay bëre day toog cumbikaay. non kooku moom ku ko xool xam ne moom sax mu njëkk ci làmb xëy na man dama ko gën a sopp gën ko nekk jàmbaar gën ko ñëw lu xool yëpp man damaa teel a dugg ci làmb waaw man bañ may dugal ci làmb sax maa force sama bopp dugg ci làmb parce que dama yàgg bëgg làmb yàgg bëgg sport loolu tax ma gën ko lëj gën ko am teewoo làmb mais dara koo dégg naa ma naan ci làmb mag moom ëpp doole bu suma ko ëpp doole mag waaw na bàyyi yooyu muy def si xel supporter di jéem a naxee man mi mu waa nax incha allah le 4 si kàddu yàlla le 4 janvier temps bi wax mu bëri liiw de mais le 4 janvier incha allah naa ko teg lu ko bëri mu teg naa ko duma naa ko daal. maanaam nee na la 4 janvier moo ko fa am ndax yéen waa Diamaguène wax rek ngeen nekkee ci réew mi ak simb ak wax daal moom may na la ko ambiance ci stade bi ndax moom mérito wul loolu la ma fa am lay jël si. non xam nga ne ñoom dañoo xamul dara da ngay zallu. mënul dara mënoo tuus da ngay zallu moom looloo tax ñu nekk di xas waa Diamaguène waa lii nga promoteur bu tëggul waa Diamaguène sa bis doo am loolu. waaw dëgg neexul. waaw waxal dëgg yàlla boo tëggul Diamaguène sam-sam doo tëgguloo neex parce que fii Diamaguène sam-sam ñun lépp dañoo complet macha allah yàlla dimbal nañu ñoo complet bu dee baaxu dañuy baax ba mu neex jox ko àqam jox ko gëddëm bu dee bëre dañ koy jox àqam jox ko gëddëm yaa may dégg leneen luy def ambiance yëpp dañ koy jox gëddëm ñoom nag loolu la ñuy zallu amuñu ko mënuñu ko ñun nag dañoo foo judduguñu rek ñu nekk taxaw ñu am géant rek ñu ne dem nañ si làmb ji dañ kaa tar bi foowee ko gis suñuy mag nekkoon si di ko tar bi ñu nekk seen ginnaaw di ko tar bi looloo ñu may don boobu moo tax ñu ñuy xas-xasoo naan yéen lii ngeen mën lii ngeen mën lu ko lu ñu mën noonu mun nañ lu ko raw te la 4 janvier dina xam ne mun nañ lu gën a pire loolu maanaam nee na làmb ji wax nga ci am ndax mu ngi la dégg nga takk say rajo maanaam yow fekk moom tourné wul émission doo nangoo tourné ngir bëgg a tontonte lan moo waral dagga sante sa diggante ak moom ndax moom yow tey fi nga nekk combat yi nga bëri yëpp ba tey nee na moom rombon nga ko mais moom bu wàññeekoo bëri ak yow defet bi mu jóg ca ñaanul yàlla dugaat ci defet bi. defet boobu mu jógoon si lay delluwaat. ci kàttanu yàlla te lu tax mu ne jëlu ma ko maa moom suñu combat tëgg nañ ko ba war a tëgg lu ñu canaliser ay lion nu ay xawma coach ñoo ne ko combat bi mënoo koo jël parce que entraînement woo lu tax ngay mën a jël Boy Sylla yaa may dégg Boy Sylla nee na yow yaa wax loolu nee na yow la sa coach ne ko mënoo bëreek moom non moom na waxal ay coach man fii avance du fi ñëw di dellu moom xam na loolu sax moom moo deful lu ko war entraîné wul moo tax ga ay ne ko combat bi doo ko jël parce que moom foo ma jëlee entraînement woo moom da ngay daj lu métti lu xat koor ngay daj waaw moo tax ñu ne ko combat bi da nga koy bàyyi mu mujjee bàyyi combat bi na wax lu am mu ne équipe foo ma nekkee da ngay entraînement teg sa bopp lu métti foo amee combat gars yi wóor la mun la bàyyi nga bëre waaw si lañ ma indil saawaalo si lañ ma indil Thiatou Kër Massar mu bëre ko daan waaw moom nag moom muy doog a ñëw jël si avance moom saawaalo waaw moom si lañ jël avance jox ma saa kii nii nu mu tëdd sax Thiatou Kër Massar moom nag lu ma def kooku lu ko pire nga fi toog waaw maa ngi koy dégg muy mbaraju nii ne lu ko pire nga fii toog xam nga ngeen wax ju bëri mu ne wuñ ko moom depuis làmb ja nag ba mu taxaw ba léegi mi ngi mbaraju si fépp nag waaw maanaam comme combat bi mën nañ cee xaar samp yaaga ndax nee na moom tànkam du fekki beneen bi non man moom ku ma xam Boy Sylla seetaan ay combat am xam na ne man sama tànk sax bu ma yóbbu ko si ginnaaw sax problème la moo ne dama koy bëgg sax
mais sama ngëm-ngëm sama jom sama fulla sama fayda moo ma dul may reculer mais chaque jour supporter loolu lay wax del reculer mais yàlla xam ne xool du ma gis sax dama yaa ngi si ginnaaw saako del reculer yàlla xam ne boobaa du ma xool du ma gis saako yi gisuma lu dul sama adversaire laa gis gisuma lu dul sama adversaire man musuma reculer góor te moom du ma ko reculer ba mu may yeb du ma ko reculer ba mu may yeb kon combat bi dina neex de ndax moom nee na virgule bu arbitre soufflé fi mu teg tànkam bu ko arbitre ne pousse ko sax du ko pousse samp jaaga am jóob joxal njaay xeex bu metti mën nañ koo xaar la 4 janvier saa waalo si ay naxe nga nekk si ay naxe mbaay métti nga nekk mais gis nga loolu ngay wax noonu lu ko dina xeere nga fii lu mu bëgg xam naa ko man ay kosu yu mag a ma yor instant bi lu mu bëgg sol sama bopp yëpp si xeex bi la bëgg sol sama bopp yëpp si xeex bi mooy xeex moom mu jiwal ak man te maa ngi koy xaar si loolu dinaa xeexe moom ba mu saf mu jiwal ak man ma teg ko lu ko góor mu teg ma teg ko lu métti nañ xaar jël bu rëy incha allah le 4 janvier bu bëree nga daan ko bu xeexee nga daan ko maanaam ci gàttal bu bëree ma duma ko bu bëree dama koy yëkkati ba ci kaw est-ce que du ma koy yenu sax yow saawaalo gis nga ko wala guy gi da laa jox ci mikaayu yenu saawaalo gis ko moo tax ma wax ak moom gis ko moo tax muy mbare di wax lu ko neex ama lamb ji lu ne mu ngi koy wax Boy Sylla parce que jeesi na lu si des bëreetul bu ma ko jàppee bu ma ko jàpp mu jóg moom bu ma ko jàpp furul karaw day jóg lu leer nañ laa la wax lu may wax lu may wax man néew ma fi di waxoon de lu may wax sama gëm-gëm laay waxee bu ma ko jàpp mu jóg te xeex boobu muy wax dinaa ko si wuy ba mu saf ba mu jàpp ne loolu la ma jàpp ko yenn ko ba ci kaw dóor ma suuf waaw fagal dara non garaaw non yooyu sax xam man mu du ko wax mais bu ma jàppee naa ko Boy Sylla Mass tànn xale yi nga xamante ne nii ñoo gën a nekk ay révélation ci làmb tey mu boole leen la 4 janvier lu ñu mën a xaar ci journée boobu sa diggante ak sa adversaire ci mobilisation bu takkoo takku. waaw Mass comme moo ko rek Mass du ñu gën a gore. waaw Mass du ñu gën a gore. ñu def ba dëgg duñu combat dinañ def lu ko raw ba mobiliser ba fexe instant bi ñëw def lépp muy neex. parce que yaakaar naa interview Mass moomu ko njëkk a defal. ndeysaan Mass moomu ko njëkk a ñëw ba sama gàlle defal ma ko kon bu ñëwee ba yàlla def muy tëgg lamb. kon kooku fierté la nit ñi bëree ci combat am. waaw teg der. Mass combat bi doo am dara loo si rëccu. fekkee combat bu neex dina saf lu ñaan dina neex dina yëngu. combat bi dina neex dina yëngu te lu koy yëngal man la moom du def dara. puusu paas lu leer nañ laa ko wax. nee naa ko doo moom seek lu mu yaakaar amul. lu mu yaakaar amul sama combat bi passé nga xam ne dafa seetaan rek jàpp ne dóor man ragalumay dóor barki yorenti yàlla mu xamet ngin dañoo xeex ba toll ñu toll kon ay dóor moom taxul ngin wàññiwuñu dara waaw bu ñëwee rek dóor faylo rek yaram benn la foo ne tacc moo saf mu yëg ko waaw te gëm naa ne fu mu ne tacc moom day teepeew waaw kon daal fi mu toll yéen combat bi man combat bi Mass du ma defal drapeau bi xam nga man damaa bëgg wax ci bëri problème ma ne ko co moom nee na yow may na la ambiance stade bi comme yéen waa jàmm gën ni ngeen ko taamee waxoon naa la ko nee na may na leen ambiance su jàmm ak fecc bi may na leen wax ju bari ji mais nee na liy neex moom la ndax yabu di supporteram jóge ci defet jël la di daanuwaat dina daanuwaat nag kon dina yebaat ay supporteram yëpp yabaat ay supporter ñibbi alaaji paat nga xam ne doo am dara waa côté boobu noonu moom man maa mun si ñoom maa xeer ak ñoom waaw te duñ ma musa yeb tamit waaw kon waxaat du bëri wax waaw sama gaay yi waa mafia zam xaame waaw billahi parce que sama gisa mooy def li sax au côté dama wàññil affaire yi nii mais xam nga promoteur bi mais daa bokk ci làmb ji il faut ngeen jaay bés bi ndax promoteur bu ndaw la gan la ci làmb lii moo mën a tax nit ñi wuyu su ko le 4 janvier mu am courage ci ngeen feesal stade bi moom mu am courage mën a dellusiwaat pour tëgg yeneen booy mais bu stade bi yaraaxee mbaa waxoo leen pour nit ñi xam combat bi Mass mën naa décourager ca mu ngi yokk senes bi ca mu ngi noonu moo tax man boo jaar foog ma wax parce que Mass
parce que xale la jeune la bu tëggee làmb ji nii lépp lu war a neexal làmb yi rek dañ ciy taxaw leeral ko ba mu leer waaw parce que moom waaw du ñu gën a gore daal laa mën a wax waaw bi si teg nag combat bi nag waaw boo yëpp àndoon na ñoom maasandoo combat bi dañ koy tuddee Seyni bu ndaw waaw Seyni bu ndaw lañ koy tuddee waaw ne jàpp ne combat bi combat la le 4 janvier moo ko fa lamb yow la leen ko tuddee yaa ko fa am waaw ñëwal jàpp si lépp waaw yaa ko fa am le 4 janvier incha allah rabbi waa di woo nag waa Tëli Maam Jaara di woo waa Samsam waa Tëli Karo waa marché bu ndaw ñëpp maa leen di woo bàyyi ma kenn waa baax yaay sama kër yaay waaw ñoom may mun a ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bii nii di woo sama ndiyaay deere waaw moom day jàpp si combat mooy toog si jumbukaay bi waaw di woo boy yi nga gis nii ñooy sonn si lépp waaw seen i 100 francs seen i fukki dërëm la ñuy dajale di ñëw di nga ko jox waaw kon ñoom aw ma seen fay waaw aw ma lu seen fay mooy lan mooy jàppal leen saa waalo duma ko duma yu métti daan ko la ñuy xaar si man waaw di woo waa plateau yëpp maa leen di woo waa plateau waaw du ma lim benn boy yéen ñëpp maa leen di woo waa plateau waaw fu ma limee Maam Jaara rek waaw boole wax naa ñëpp di woo waa ñaay cookeer ñoom ñëpp maa leen di woo waa ñaay ba ñoom ñëpp maam Cheikh waaw ma fi ñoom ñëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi leneen bis bi yembees le 4 janvier waaw di si woo Nour transitaire di si woo Aline Badara Bay monsieur le maire waaw DG maa ngi koy woo waa def dëgg waaw di leen woo si combat bi ñoom moom mënuñu ñëwaat sax mais dama leen di woowaat ñoom ñëpp ñoom Bamba ñoom Nungu gaa yëpp ñoom Maaro ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi nii combat bi dañ ko soxla combat bu ñu soxla la bu ñu ñor la parce que waaw combat bi mooy loolu noonu de combat bi nii wallahi dinañ xam ne góor mot na góor wallahi azim combat bi non zéro stress dañuy tëdd heure di yeewu heure moo tax amuñu benn pression ci combat bi ci kàttanu yàlla saa waala lu mu def lu baax waaw jàpp nag maa ngay woo si combat bi jàpp bala may sa ministre maa lay woo si combat bi bu baax a baax nga ñëw jàpp si kon na nga si doon jàpp yow mosoo bàyyi moom waaw mais gin see jàpp instant bi moom gaan lamb ji dafa war a xeere lamb ji warul nooy si woo sama jigéen ñi nag soose yi gis naa leen ñu ngi taxaw dëgër ñi si mel ni ñoom mooy mun a waaw ñoom jànkee ñoom maama dëng ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi waaw ñoom jaara buso waaw ñoom ñëpp maa leen di woo soose ñu koy ñu si affaire bi bu baax a baax di ko yëngal nee naa ko fu mu dem rek am naa fay mbokk waaw fu mu dem rek am naa fay mbokk maanaam kon yow da ngaa fattu fépp fatt naa fépp lu ñaan fatal ma foofu waaw bu dara sedd bu dara toog bu dara toog sax nii lañ koy def kooku doo am dara de lu leer nañ laa la saawaalo doo am dara dernier mot boo yóbbante saawaalo nga tàggatoo dernier mot bu koy yóndee di ko wax waaw ne am jàmm am salaam ngir ñëpp ñu am jàmm kenn bañ a wuute ñu fekk ñu ñëw si jàmm ak salaam waaw du wax nag waa Fuuta waaw oɗon fof mbiɗa salmina moon gere jaggone combat he oɗon fof waa mairie Samba Kumba Jogo oɗon fof mbaɗa hen duwaw eyyi mbiɗa salmina monsieur le maire min noddamo oɗon fof gare jaggede combat Mamadou Haali oɗon fof gare jaggede combat he eyyi mbiɗa salmina moon oɗon fof grand eyyi mbiɗa nodduma e combat he noon ara jaggone combat he inchallah rabbi waaw suusa bone lamata ko alpulaar wima sara xaga waaw angara nina no panogen dara wala jàppee nga xam ne loolu waay ba si góor a koy bay dafa daw gërëfin la daw nag nee naa ko soo doon daw xeeñ for dugg si foos loolu leer nañ laa ko wax bu doon daw xeeñ nag for dugg si foos moom loolu moom kenn waxatu ko da ngay génn di siit te noonu lay def waaw billaay di sant gërëfin bu baax a baax ñu jàpp si combat bi bu baax a baax ay ñoom mairie ba waaw ñoom ñëpp ñu ngi jàpp si combat ay ñoom Papa Kane ñu ngi jàpp si combat bi bu baax a baax waaw mooy loolu noonu daal ñun daal ñoo ngi fi rek acca mu ngi noonu cey la 4 janvier diggante Sawalo ak Boy Sila ku ci ne wax na xas-xas loo jox sa nawle ñuy xaar la 4 janvier arène nationale journée boo xamante ne nii première journée promoteur bi la muy Jolof Events muy ndaanaan loo xamante ne nii comme fi ñu nekk fi la nekkoon tey dem ba yàlla may ko mu génn nee na xale yi ñuy bàyyi ginnaaw dama leen di indi ndax ay yaakaari làmb lañ ay révérence làmb lañ mu ñëw tëgg combat bu am solo arène nationale la 4 janvier nee naa leen képp
képp koo xam ne yor nga site internet kaay nga taxawu Mass doomu réew mi la ndax tey ku fi ñime rek ci moom nga xool man de dama koy faral di wax nee naa ba may wax ba muy teg caméra naa ma xoolal fii nga jël ma jël mu bon ñu ñibbi mu ne ma supprimer ko nga woowaat mbër mi nga jëli ko dafa metti woon kon tey su ma mënee tey grâce ak yow la nee naa la foo dee ma dee fa foo teg sa tànk ma teg fa sama tànk Marabu Serigne Saliou maa ngi laa ziar yaa ko fa am acca bu baaxee ñu dem rek kon. noonu la demee nag ñi woo laay deer mu ñëw jàpp si combat bi moo xujja ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi waaw yéen ñëpp maa leen di woo waaw Malick Jonn ñu ngi lay woo borom Fass Mbao ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax monsieur le maire Pape Gueye nag chaque jour ma woo la waaw del jàpp si combat bi chaque jour booy si laa woo la waaw maa ngi félicité nag ñoom Modou Feugeula ñuy jóge si ndam ay ñoom Papi maa ngi leen di félicité bu baax a baax a baax a baax a baax parce que dañoo liggéey équipe bi ren incha allah rabbi ko saw xaar ko ci kaw bëgg saw duñ maye dara si kàttanu yàlla bu xeere lañ teg xal ma foofu ok amul dara lu koy def Madou première bi bëgg saw si kàttanu yàlla acca mu ngi noonu yéena ko fa am acca merci beaucoup